خديما لعبد العقيد مختار ربي إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر وليكن وتقني مالكي إلهي بجاه المصطفى ثم آله ليغفر وليكن وتقني مالكي زوريك بالقرآن والسنة التي لنا سنها المختار يا فاتح الرد ولينا دواما وكفاني عن الشرك يا طهار الذرة والفرد وخني إلى دار السلام التي بها أناديك بالآيات والنور بلطفي إلهي سريعا ردني بالمنى مها وكن لي دواما بالبساط والرفق وابلي علوما تنفع النفس والورى ووسل بإسعاد وبالفتح والخلق فليزكها بالتي يا خير من يلقي وابني دواما ما أسى في الورى مهن وعني أزاهم كف يا مودي الصرفي وسولي مراني عاجلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër sëñ Darou Hassane noo ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di ñaanal sëriñ Abdou Khadir xalifab sëñ Darou Hassane suñu boroom saxal ko fi te dolli ko kàttan ba liñ ko fi bàyyee mu àggale ko fu kaw njortam jataayu tey jii nag di jataay boo xam ne lenn la ci biir liggéeyu sëriñ Darou Hassane ñu di ko def fii nga xam ne mooy pàkkub sëriñ Darou Hassane bi muy fondation bii nga xam ne mooy xoddaamu Seexul Hassane di tur woo xam ne sëriñ bi moo ci joxe ndigal ginnaaw bi nag mu tàmbali ab liggéeyam ginnaaw bi mu fi yàggee sax waaye mu gën a joyal ab liggéeyam jëmale ko ci daara ji nga xam ne mooy daara yu sëriñ Darou Hassane te internat bi te xale yi nekk fi ñu ñëw fi tey jii nag ngir am àddiyee joo xam ne moom lañ fi indi sunu kàddu gi nag dañuy ubbil président bi nga xam ne mooy général bu sëñ Darou Hassane te yàlla dogal ne fondation bi moom moo ko jiite ñi ci des ñëpp topp ci ginnaawam su ko defee bu dikkee dana àgg gën a yaatal ay kàddoom jëmale ko ci liñ fi indi ak tamit fi fondation bi jëm ak tamit ñim ci woo ñëpp ndax liggéey la boo xam ne ñi ngi koy def ci ronu kuréel yi nga xam ne ñoo fi nekk muy taxawaay boobu kon ñu jox général sëñ Darou sëñ Maam Mbay mu yëkkati ay kàddu moom mi nga xam ne mooy njiitul fondation bi ànd ko nag ak jigéen ñi ànd ko tamit ak góor ñi fekk si tamit njabootuk daara ji ak mboolem ñi nga xam ne
ñoo fi représenté waa bitim réew ak waa daayira bi ñëpp ñu ngi jox sëñ Mame Mbaye mu jottali ay kàddu. billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam di am kontaan te mbégte bu baax ci jotaay bu màgg bu sell bu tedd bii di jotaayub njabootuk Serigne Darou Hassane ñu ciy sant yàlla bu baax nag ci fekk gin ko fekke ak tal gin ko tal ba mën a toog fii fas yéene yëkkati ay kaddu yi nag kaddu yu cant la ak ngërëm ak ñaan akub siyaare boo xam ne si dafa jóge ci benn bànqaas bu bokk ci kër Serigne Darou Hassane ñu di ko wax fondation xuddaamu Cheikh Al Hassane te comme ni ko sëñ Maam Daam waxee mu doon tur woo xam ne si dafa jóge ci kilifa gi mu tudde leen xuddaamu Cheikh Al Hassane ñu fas yéene tàmbali seenub liggéey ci biir kër Serigne Darou Hassane waaye nag ànd koog mboolem kuréel yi nga xam ne si ñoo ŋànk kër Serigne Darou Hassane ci fànn bu ne rek mën nañ cee lim yenn rek fu ci mel ne ahibaayi Cheikh Al Hassane bi nga xam si moo lëkkale mboolem kër gi ak Minanu Baaxil Xaddim ak mboolem diaspora bi ñoom ci seen ron lan nekk kon ñooñu noonu di fondation bi di xuddaamu Cheikh Al Hassane ñoo ñëw fii tey ci daara ji daara yi sëñ Darou Hassane ji nga xam si fi la tuut tànk yi nekk di jàng alxuraanul karim ñu wax ne tey kat dañoo fas yéenee ñëw yëkkati suñu addiya indi ko jox ko ñii nga xam ne si ñoom la sëriñ bi dénk daara ji ñu koy saytu di saytu njaboot gi fi nekk ñu ñëw yëkkati addiya ji nga xam ne si moo jëm ci daara ji di ko teg ci seen loxo di ñaan ci barkeb sëñ Darou Hassane liggéey bii nga xam ne si dañ koo sumb te di ko liggéeyal sëñ Darou Hassane suñu borom àggale ko coleet kem kattan mbaa sax mu def ci ba def ci lu kawe njort jëwrin yi nga xam ne si sëriñ Abdou Khadir da leen a wóolu ba dénk leen liggéey bi ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen ci lu kawe seen njortu ni ko sëriñ bi bëgge ak ñoom nin ko bëgge yàlla naan am lu ko fawxa ndax sunu borom mooy may te ñu ngi ko koy ñaan mu defal leen ci lu fawxa liñ ciy bëgg ak liñ ciy sàkku ndax liggéey bu màgg la liggéey bu tedd la te liggéey jàpp naa ne liggéey bu gën a kawe ci liggéey yi nii liggéey sëñ Darou Hassane ci la bokk loolu nag moo tax kon kuréel bii di xuddaamu Cheikh Al Hassane di fondation bi ñu yëkkatiwaat ko fas yéene nag di ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw surtout nag parents d'élèves yi nga xam ne si seeni doom ñoo nekk fii ndax kuréel bi kat dañoo wax ne fas nañ yéene seenub liggéey li ci ëpp ñu jëmale ko ci daaray alxuraan ji fas nañ yéene daal saa su ne seen kéemtulaay kàttan lépp loo xam ne si am nañ ko te man ko te mun doon loo xam ne si buñ ko indee ci daara ji dana méngoog daara ji méngoog jëfiinu daara ji ñin teg ci daara ji fas nañ yéene def ci suñ kéemtulaay kàttan waaye nag ci ndigalal ñi nga xam ne si ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bii di daara ji saa su ne rek danañ fas yéene dégganteeg ñoom di laaj seeni xalaat ak lépp loo xam ne si bëgg nañ ko te ñu man ko ñuy fas yéene dox ca loola suñ kéemtulaay kàttan lii nag dañuy wax ne liggéey buy door di door la liggéey buy doog di door ñu tàmbalee suñu liggéey ci jël addiya indi ci daara ji liggéey buy doog di door nag dañ ciy sàkku képp koo xam ne si bëgg nga sëñ Darou Hassane wala nga sopp ko wala nga dib taalibeem wala koo mën a doon ak foo mën a nekk tàllal nañ ci loxo muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw te it di xamal ne jubluwun ci lenn lu dul gën a taaral kër gi jubluwun ci lenn lu dul nam ma liggéey sëñ Darou Hassane ci kattan ci fànn gu ne rek ndax bu nekkul ci fiit ñi ngi ci feneen waaye dañoo bëgg a boole fànn yëpp nag di ci liggéey sëñ Darou Hassane dañoo bëgg suñ temps bi suñ yitte ji suñ lépp daal ñu jël ko jooyal ko jëmale ko ci kër sëñ Darou Hassane ba tax na ñi ngi ànd ak ñooñu ma wax ne ñoom la nekk ci seen ron muy ahibaay ak Minanu ak waa diaspora bi mel na ne am na ku leen fi teewal ñoom ñëpp nag kuréel yooyu ma wax ñoom ñëpp ñun ñi ngi leen ci tàllal loxo ci xalaat bu rafet ak ci xel mu rafet mun ñu mën a xelal ak ànd ak ñun ci biir liggéey bi ndax mënuñoo dem sans ñoom rek la ñuy liggéeyal nag kon ñi ngi ci sàkku góor jigéen mag ak ndaw képp koo xam ne si yaa ngi dégg sunu kàddu na nga xam ne yëkkati nañ fondation xuddaamu Cheikh Al Hassane
ngir fas yéenee liggéey sëñ Darou Assane di ci woo góor di ci woo jigéen di ci woo mag di ci woo ndaw ñu ngi jégalu bu baax ci kaddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi teew ci jotaay bi ñëpp di ziare ñëpp rek di sof suñu kaddu rek ci kaddu yi sëñ Mame Mbaye mi nga xam ne mooy jëwriñu fondation bi day kaddu yu am solo yoo xam ne yu mat a bàyyi xel muy kaddu yoo xam ne kon tënk na jotaay bi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg baatu fondation bi te xamul lan mooy sabab bi sëñ Mbaye tënk na lépp mu wax ne it ci ay kàddoom mboolem kuréel yi fi nekk yëpp rek di kuréelu jamaatu ay Baye Cheikh Hassane ak Minane Baye Khadim ak diaspora bi ak mboolem kuréel yi nekk ci biir kër Sëñ Darou Assane Xudaamul Xadim mi ngi ci seen biir mi ngi ci seen ron ngir ànd ak ñoom liggéeyam Sëñ Darou Assane ba te loolu tur bi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati loolu firndeel na ko mooy Xudaamu Cheikh Hassane loolu kon day tegtal na li fi ne néew ñun ne daa am sikk war a déet waaye lu baax lu ne saa boo xëyee la ngay ñaan mooy mu yokk kon li yokkuteeg liggéey bi la yokkuteeg kër Sëñ Darou Assane la kon loolu mat naa bàyyi xel baax a baax la ca desaat it mooy jubluwaay bii ñu am jëmale ko ci daare alxuraan nga xam ne daa nekk lu am solo ndax day taxawaay bu rëy boo xam ne njabootu Sëñ Darou Assane gépp la waroon waaye kon bu fondation bi taxawee ngir taxaw yu mel noonu defaale na ko ñëpp tey bu nee fondation bi mooy mbooloo yi fi nekk yëpp rek ndax la Alxuraan wax na wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa benn sànni la rek bu jëm ñaari picc waaye teewul ñi ko sànni ñëpp ñenn la kon lu baax la rek moo yokk moo fulu ba egsi fii daara ji nga xam ne mooy daara Alxuraan nag damay wax ne tabax ko yomb na lool ubbi daara yomb na lool waaye la gën a jafe te dégg-dégg mbir mi mooy programme bu ko doxal tey daa mel ne bi ñu ñëwee ak képp ku dégg daara Sëñ Darou Assane xam ne am na programme waaye lii ñu ñëw indi ko fi nag daa doon lu am solo ci daara ndax daara bokk na ci li koy gunge mooy lu mel nii mooy ay loxo yoo xam dañ cey jàpp ndax daara du aw tuur kase waaye ay jëmm fa nekk di jàng alxuraan looloo tax daara doon daara waaye bu fa kenn nekkul aw tuur doo nga taxu ñaan daara kon jëmm yooyu day am lu war ci ñoom te daara ji ku na xam ne waqfu lillaahi la ndax boo ñëwee gëstu dëgg-dëgg lan mooy programme daara Sëñ Darou Assane ji da nga xam ne waqfu am na ci da ci ëpp rek mooy da nga koy def te yàlla rek tax delloowaat ko ci liggéeyub Sëñ Darou Assane kon du daaree commerce du daaree joo xam ne wuute na ak yeneen daara yu bëree bëri kon fondation bu ndikkee di dugal seen loxo ci événement bi ñu dégmal te mooy tabaski du feet gu am solo ci lislaam bu ndikkee jël lu mel nii li nga xam dañ ko yittiwoo ca bis bu màgg bu tedd boobu ngir jàppale ci daara alxuraan ji ak donga yi fi nekk loolu kon mooy la ma waxoon ne sànn bu jëm ñaari picc la ndax jël sa alal def ci daara loolu rek yi ci ne kenn xamuñu tool war a rawatina nga def ko ci bis boo xam ne day sunna soo xam ne sunna su mu akkada la nga xam ne yiw wi ci dajee daa bëri lool nga defaat ci lu mel nii kon la ma waxoon ne benn sànn bu jëm ñaari picc la kon taxawaay bu amam solo boo xam ne kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di ci tàllal loxo mboolem njabootu Sëñ Darou Assane waaye mboolem képp ku bëgg lu baax te daara ñor la rek ñu ngi la ciy tàllal loxo te xam ne acte yu mel nii day dundal daara day taxawu daara day téye daara kon lii lu am solo loo xam ne ginnaaw fondation bi taxaw na ci kon nag la ci am solo mooy na ñëpp yëg ne lu am solo ubbeeku na loo xam ne daara ji soxla woon na ko ñoom ñi ne ci daara duñ mën a taxaw di wax ne soxla nañ lii ba soxla ne waaye ñun ñëpp xam na ne daara daa am lu ñu soxla waaye lii nga xam ne daa jëm ci événement bi lu am solo ak yeneen yoo xam ne daara da koy soxla woon na set saabu eau de javel te yëpp fondation bi da ci am solo te damay wax ne fondation bi daa am aw dig tuuti rek boo xam ne ci wàllu stratégie bokkut ak daaira daanaka li ci ëpp lu war daayira bii ñuy dox ak kër Sëñ Darou Assane ci ndigal la ñuy dox fondation bi ndigal ci lay dox waaye daa am beneen passe boo xam ne mën na caa ëpp doole yeneen ndaje yeneen mbooloo yi ci des kon lépp lu am njariñ te nekk ci bitti rek kon fondation war na koo jéem a xëcc
mu ñëw ci kër Sëriñ Daaru Asan rawatina ci daara ji kon daal daara jaa ngi noonu ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp rawatina mboolem njaboot Sëriñ Daaru Asan ak fépp fu ab jullit nekk ñu daara Sëriñ Daaru Asan fondation bi indi woon fii lii nag di ay xéewal ngir ñu mën koo gàttandoo bis bu tedd bii ñu dëgmal te mooy tabaski ñaan yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm yal na yàlla taxaw ñooñ daara ji ñun ñi nga xam ne ñoo fi ñu indi suñu àll ak suñu addiyee ngir daara ji lépp lu suñu borom diggee ci aw yiw ci képp koo xam ne dundal nga daara yàlla na yàlla tasale ak moom ci barkeb sëñ Xasan Ndiaye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp suñu sang yi fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen balaax di leen balaax tamal suñu siyaar ci sëñ Abdou Khadir Ndiaye bi fi nekk sëriñ Daaru Asan topp ci ñu ci topp bees ci yéen ñu fi nekk tey jii sëñ Mame Mbaye meek xam ne moo jiite fondation bi di leen siyaar bu baax di leen sant bu baax di siyaar itam mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite daara ji sëñ Modou Ndiaye Assane ak ñi ko seqal ñëpp di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak ndam ci dara ci sëñ Modou Ndiaye Assane dafa mel ne xaw ngeen ñoo bett waaye du teeñoo suñu xol dana sedd ndax lii gannaaw bañ ko bëggee yàgg na mais at yëpp ñu ciy dox di ci dox ba yàlla dogal mu sotti tey kon day mel ne képp ku nekk diaspora bi rek day mel ne yow lañu liggéeyal yow lañu defal liggéey bi kon xam naa ne mboolem ku nekk diaspora bi rek tey xolam dana sedd ndax lu ñu yàgg bëgg la te dox nañ ci ay ati ñu ngi ciy dox di ci wax di ci jëf ba yàlla dogal mu sotti tey ji ñu nekk ci liñ bëggoon nag lépp ñu ngi ci kaw yoon wi yàlla na ci yàlla àggale ci jàmm ak dara ji seen Daaru Asan sëñ Ndiaye Assane li nga xam ne mooy li ñu bëggoon mooy kenn ku nekk li nga am nga def seen Daaru Asan la nga man loolu yaakaar naa lu yomb la ki am wërsëg ki am xam-xam nga jiitu ki am wërsëg topp ci ki am doole liggéey topp ci ki am xel mu rafet topp ci ñeent ñooñu la Cheikh Moussa fondation jumaa ji ñeent ñooñu kon àlla ku leen mën xëy ba te ñoom la ñu woote man jóge ba te moom la ñu woote ndax mel na nag ñu ngi ci yoon wi te yàlla na ci yàlla defal ndam ba fa ñu bëgg ñu àgg fa ba dégg ci la ko ba njort maa nag sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoo yor daara ji ndax daara lu am solo la loo xam ne ni maanaam ko xamul rek moo ko xamul waaye képp ko xam ne xam nga li ci njàngum alxuraan ak jàngale gi defe naa da nga ko fonk kon mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci nekk yorul xale yi ñu ngi leen sant ngeen di gërëm te xam ne seen bopp lañ koy defal nu lañ koy defal seen bopp lañ koy defal ndax lu ci waaye sa nit mu mokkal ko ba addunay tukki ku bokk ca askan woowa ko jaar ca bind boobee to yaa ba jël dana la fekk fa nga nekk kon loolu ak cant la loo xam ne gi maanaam mënu su ko xiyaas bu jàllee ñi nga xam ne ñooy fondation bi itam yëkkati seen teraanga juree ji andi ko fi dafa mel ne ñëpp lañ ko defal te it sax ñëpp lañ ko defal sax ndax kenn ku ne ci ñun lii waroon na la kon ñoom bu ñu yëkkatee seen wërsëg ànd ak seen xam-xam ànd seen xel ànd ak seen doole toppatoo ko ba indi ko teg ko ci loxo yi ñuy jàngale dañ leen di ñaanal rek liñ ci jëf néew a bari lu mën a doon rek yàlla na yàlla def lu ko seen njortu fay lañ ci lu ko seen njortu te itam ñi nga xam ñoom lañ koy andi itam yàlla na leen jëriñ yàlla na leen jikk ba lépp lañ fiy wut suñu am fi lu ko seen njortu ñu teel a mokkal alxuraan te jëfandikoo ko. seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Sëriñ Daaru Asan ñu leen nuyu baax te di leen ziyaare bu baax suñu kilifa yi nga xamante ne moom lañ bokkal jotaay bi ak suñu soxna yi ñun ñëpp ñu leen nuyu di leen ziyaare di wax ne rek dañuy joxe kàddu yoo xamante ne kàddu yu ndigal la te ndigal moom dañoo wax ne caabi la su ëppee du ubbi du yéesee tamit du ubbi kon di ñaan rek suñu borom kàttanal ñu ba li nga xamante ne moom lañ bëgg a def suñu borom kàttanal ñu bañ mën koo wax ci te mu doon wax ju am njariñ bak Sëñ Tuubaa di soññee rek ci li nga xamante ne dañ ko bokk te kenn mënu koo jël bàyyi sa morom mu di kër Sëñ Daaru Asan di waxe ci turu fondation bi nga xamante ne mooy xuddaamu Sëriñ Daaru Asan ñu koy di waxe foofu rek suñu kàddu di ci soññu ñëpp di soññu suñu mbokk jigéen ñi di soññu góor ñi tamit di leen wax ne liggéey la boo xamante ne dafa sosu si liggéey yi nga xamante ne yàlla dogal ne moo fi nekkoon liggéey bi ñëw sosu si seen
nekk ci seen suuf comme ni ko suñu jëwriñ ji waxee di ci woo ñëpp di wax ne nag liggéey bi liggéeyu sëriñ Darou Assane la lépp loo xamante ne ñi ngi ko ciy def liñ ciy njëkke mooy que sëriñ Darou Assane te lii firndeel na ko muy bis bi nga xamante ne muy di tabaski ñu ñëw ci daara ji jël ay xéewal indi ko fi kon liggéey bi fii lañ koy njëkkee muy ci kër gi di wax ne nag képp koo xamante ne yaa ngi ci biir kër gi moo xam nga yilif mbooloo muy njaboot gi ak ñi nga xamante ne ñoo di seeni waajur ñu soññ leen ci fondation bi ndaxte kat liggéey la boo xamante ne liggéey suñ Darou Assane la te dañuy gis ne fondation yi bari nañ kenn ku ci nekk yaa ngi dem ci fondation te nag dañ ne bay ci sa wewu tànk kon li ñu war a njëkke mooy ñu ñëw ci suñu kër gi nga xamante ne moom lañu am li ñuy demee ci feneen dañ ko ñëwee fii am nañu liggéey am nañ fondation kon nañ ñëw bindu ci fii mu di góor ñi di jigéen ñi di mag ñi di ndaw ñi ñi ngi koy bàyyiloo xel ñëpp di leen ci soññ bu baax a baax a baax di wax ne liggéey bi ubbi na kon na ñëpp ñëw joxe seen bopp joxe seen doole joxe seen lépp ndax ñun kat amuñu dul ko sëñ Darou Assane ñun amuñu dul ko sëñ Darou Assane te lépp lu ñu am rek sëñ Darou Assane lañ ko yéenee defal kon ñi ngi soññee bu baax a baax a baax di soññi ñëpp di soññi parents yi tamit ñu soññ seen njaboot ndaxte ñuy ñëw ci liggéey bi ndax dañuy gis ne am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir kër gi bokk fi te ñu ngi dem di bind si yeneen i fondation te nag boobu xëy na amaguñu woon fondation kon ubbi nañ suñuy bunt na ñëpp ñëw fii kenn ku si nekk la ngay bàyyee di dem sa àll ba dañ ko bàyyee mu ñëw ci suñu kër kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax ne kàddu yi daf ñoo xaw a bett ñu ngi tuub bu baax di jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokk yi tedd yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare waaye di leen fayub nuyoo it te di leen nuyu di ko sof ci nuyoo yi jàll di am mbégte lool ci jëf ju màgg ju tedd ji ngeen jëf xam naa bala maa ñëw ci fondation bi damay ñëw rek ci kàddu cant yoo xam ne dama koy jëmale ci mbooloo mi kàddu cant yi nag ma di ko def ci turu Serigne Abdoul Khadr ndax moom moo ñu liggéeyloo fii tànn nañu ginnaaw bu ñu mbooloo moom bu ñu tànnee mbooloo mu tànn ñu ci biir mbooloo moom jiital ñu ci biir ci daara ji ñuy wax ci turam kon ndax lii ngeen deful leen ma ko man mais sëñ Abdou ngeen ko defal waaye di wax ci turu it mbooloo mi nga xam ne si ne ñun la ñu boole liggéey bi ñu ànd ko te muy comité de pilotage bi nga xam ne moom mooy piloté daara ji te bi ñu noppee ñu def ko mu nekk benn conseil d' administration nga xam ne si ne mooy administrer lépp lu jëm ci wàllu daara ji ci seen tur la ñuy wax kaddu yi ñuy tàmbalee koy kaddu cant lay doon rek mooy di leen sant di leen gërëm ci jëf ju tedd ju màgg ju rëy ji parce que bi ñuy doog a taxawal daara ji di ko doog a ubbi ci sama xel dafa dem ci ne bu ñuy wax fondation li ko njëkk a tax a jóg mooy servir mooy dafa war a am ñu mu war a dimbali ñu mu war a taxaw ma xalaat ne comme li ñu tuddee fondation amoon na fi am nañ fi daara muy tudd daara Sëñ Darou Assane kenn waru cee jiit fondation bi ma am gis-gis bu gën a sori sax mooy fondation boobu activité am ay jëngoom ak dalam lépp daara ji la war a doon ca booba ci laa woo maam yi doon ci waxtaan ak moom woo ko sama kër mu toog ñu waxtaan ma xamal ko ne ko dafa mel ne bu fekkee amoon ngeen liggéey bu fekkoonte ne amul leen woon liggéey tey ji am ngeen liggéey mooy liggéey mooy daara Sëñ Darou Assane ji ndax ni ko sëñ Xaadim Imaam waxee sànq ku ne xam ne daara ji maanaam niveau bi ñu nekk xale yi fi nekk yi fiy jànge train de vie bi ñuy dund ak programme bi ñuy jàngale ak maanaam gestion bi am ci biir daara ji par rapport ak parents d'élèves yi li muy fay loolu waqf am na ci daal ndimbal am na ci bu baax a baax a baax waaye daara nag ay ndimbalam du doy ndax ubbi nañ ko waaye bari na loo xam si ne yitte woon nañ ko ci daara ji daara yitte woon na ko kon da cee bokkoon ci yitte yooyu nag mooy comme dañuy doog ubbi bisu tabaski ñëw te fekk yaa ngi doon dox ak say gone am na foo toll ak ñoom foo xam ne boo leen bàyyee ñu dem rek dana am loolu rëcc loo xam boo ñëwee da ngay tàmbaliwaat pour éviter loolu nag moo tax ñu ne kon nañ fexe ba ñoom incha allah tabaski bii ñu tabaskee fii am na nag parents yu mën a xuloo ñoo xam ne après ñu ngi woote di kii voilà mais loolu la rek bëgguñ xale yi dem ñëwaat di tàmbaliwaat kon
waaye bi loolu amee rek fondation bi xaarul sax ñu woo ko moom moo ñu woo fondation bi moom moo woote xam le ne am na wax ne am na yéene indi ba fa mën a yem waaye wax dëgg nii ngeen ñëwee bu ñu xamoon ne nii ngeen di ñëwee duñu wuti feneen dimbal ndax wax dëgg yàlla macha allah maa ngi xalaat sax dana bari ñoo xam ne dañ bëgg Korité ak Tabaski gone yi ndax wax dëgg yàlla xéwal yi bari na macha allah te mën naa ne lii ëpp na ci par rapport ak njaboot gi fi nekk kon dañuy sant ci loolu di leen gërëm di leen ñaanal fi ngeen bëgg àgg ci liggéey Sëñ Darou Hassane ngeen àgg foo kaw seen njort man pas-pas ak gëm-gëm bi ma amee mooy lenn moo fi nekk loo xam ne si ne man bu ma ciy liggéey danaa gëm ne lii may def ci Sëñ Darou Hassane laa koy def mooy daaraam ji leneen lu ñuy def feneen ci ab jàmbur lañ koy def waaye li ñuy defal Sëñ Darou Hassane nga xam ne man bu ma ciy xëy wala ma ciy yëngu wala ma ciy gont naa xam ne lii Sëñ Darou Hassane laa koy defal mooy daaraam ji kon lépp lu ci waaye def du neen ndax Sëñ Darou ku ko xam ki mu doon da nga xam ne si ne boroomu cër la da nga xam ne si ne lu ko nit defal dana ko fay bu loolu weesoo maanaam idée wu fondation yi dafa nekk lu am solo loo xam ne mboolem àddina moo toll foofu maanaam day pratique la boo xam ne nekkul sax ci kër yi jullit yi wala ci yenn kër yi waaye même boo demee ci ñeneen ñi sax ñi nga xam ne si ne dañoo def lu bëree bëri ñooñu da ngay fekk ñoom tam ñu am seen biir kër ay fondation yoo xam si ne seen liggéey du dara lu dul liggéey ci wàllu social ak liggéey ci wàllu ak yu bëree bëri kon yéen am ñoo xam sax seen liggéey ñu ngi ko demale ci yeneen yoo xam ne si ne voilà lam jëm daanaka di mbirum diine waaye yéen nag bu ngeen jëlee seen biir jëmale ko ci liggéeyal suñ borom muy alxuraan maanaam li nga xam ne si ne suñ borom nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng ki xam alxuraan par di ko xamle ngeen ñëw di liggéey ci kooku maanaam ñëw di liggéey ci leneen muy defar société parce que xale mooy ki nga xam ne si ne boo tàmbalee moom defar ko nga defar ko teg ko ci yoon bu baax ëllëg moom mooy nekk mag mu baax maanaam tey ëllëg nga mën a toog daan ne man kat année sangam xale yi nga xam ne si ne ñoom ñoo fi nekk te tegu ci yoon man bokkoon naa ci ñu participer ba tax ñu tegu ci yoon loolu liggéey bu rëy a rëy la mooy kon yéen a ngi liggéeyal seen borom yéen a ngi liggéeyal Sëñ Darou Hassane yéen a ngi liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi parce que liggéey bii ñu nekk ni liggéey la boo xam si ne Serigne Mountakha da ko gërëm ba bërki dem rek sëñ Abdou Bada bi mi ngi may laaj fu ngeen toll nangam ne ma léeg-léeg sax sëñ bi mi ngi koy laaj ay xabaar ci lu jëm ci suñu liggéey bi kon liggéey la boo xam si ne liggéey bu sëñ bi gërëm la liggéey bu la bu sëñ bi fonk kon seen mbooloo mi mbooloo la mu am solo moo xam ne si ne comme ni ngeen ko waxee ci biir mbooloo la ci biir mbooloo yi nekk ci kër gi waaye it mbooloo la moo xam ne si ne kenn ku ci nekk war na cee bay aw sas muy mbooloo moo xam ne ku nekk ci ñun war naa am yëg-yëgu ne ñii nga xam ne si dañuy liggéey te li ñuy liggéey lépp jëm ci kër Sëñ Darou Hassane dañ leen jàppale ba loola ñu bëgg ñu am ko moo tax ñun aussi ñi ngi leen di tàllal suñu loxo lépp lu nga xam ne soxla ngeen ñu ci danañ ci taxaw suñu kem kattan waaye lépp loo xam ne si ne gis nañ ko fu mu mën a nekk tañ jàpp ne lu mën a jariñ fondation bi la danañ ko xëcc andil ko fondation bi moo xam defkatu lu baax la moo xam defal yàlla lu mu mën a doon en tout cas ñi ngi seen ginnaaw ànd ak yéen liggéey bi incha allah bëgg cee adhéré it ni ngeen ci adhéré bu fekkee ay carte la incha allah danañ ci am bu fekkee voilà lu mu mën a doon rek fas nañu yéen ànd ak yéen ci liggéey boobu di gën a sant di gën a gërëm di ñaan suñu borom mu dëppale ñu boole ñu sëñ Ibra jëm sànq rek bi ngeen may woo jotu leen ma mooy bi ngeen accès moom moo nekkoon ak man ci téléphone waxtaan xamal ma ne mbooloo la moo xamante ne man maa leen jox seenu tur tudde leen xuddaamu Cheikh Hassane kon looyu li ngeen di def am ngeen ci ndigal voilà loolu nag ndigal loolu bu ngeen ko amee nag fekk si yéen seen li ngeen di dox dëppoo ko ñun li ñuy dox boobaa nag wax dëgg yàlla dañuy mën a ànd bu baax a baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk yi jërëjëf mboolem ñi fi jël kaddu rek dégg ngeen leen ci soññee bu am solo bi nga xam ne si soññee nañ ko yàlla ñu suñu borom defal dégg ak topp sëñ Modou am na solo lool maanaam kaddu yi sant nañ bu baax gërëm nañ waaye tamit di sant mbooloo mii nga xam ne si ban départ ba léegi ñoom lan àndal muy taalibe yeeg soppe yeeg wëllëre yeeg am di jàmb yi yëpp waaye di jiital ci cant yooyu ak ngërëm yi sunu kilifa yu tedd yii di njabootuk sëñ Darou Hassane ci njiital Serigne Cheikh moom sëñ Mouhamadul Moustapha moom sëñ Abdourahman sëñ Cheikh moom sëñ waaw gannaaw sëñ Cheikh ak sëñ Ousmane mii nga xam ne si doomi Serigne Abdou Khadir la moom Serigne
Ousmane moom sëñ Daouda Assane ak it sëriñ Ousmane moom sëriñ Talla Ndiaye moom sëriñ Ousmane moom sëñ Daouda Assane ak ku ci mel ne sëñ Modou moom sëñ Saliou Ngonda moom sëriñ Ousmane moom sëñ Daouda Assane ak sëriñ Modou Ndiaye sëriñ Cheikhouna Ndiaye moom sëriñ Mbacke Fass Sylla moom sëñ Bay Fallo moom sëñ Daouda Assane ak sëriñ Ousmane moom sëñ Mbacke Fass Sylla moom sëñ Bay Fallo moom sëñ Daouda Assane bu ma jóg ak sëñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Babacar Ndiaye Xaadimul Xaadim moom it bokk ci liggéey bi bokk ci ñi jiite liggéey bi fekk si fi nag sëriñ Mouhamed Ndiaye mii nga xam ne si daa bokk ci ñin dénk liggéey bi ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane ak ku ci mel ne sëñ Abdourahmane Dieng ak mbooloo mi fi nekk yëpp ak ñii nga xam ne si ñooy jottali suñu wax ji ba nin ko bëggee ci ngir mu yaatu ñu mën ñu koo yaatale noonu ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm waaye di leen fasaale ci jëf ji suñu borom yëkkati leen fu ngeen bëgg a àgg yàlla suñu borom àgg leen fa barkeb sëñ Daouda Assane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ak mayonnaise dégg naa mayonnaise bokk na ci. thon nag am na ci thon. thon am na ci. ak lépp ñëw na. waaw mu ko kon ñaanal leen ñaan leen. aca ñaan leen. ñaan leen aca. na yëkkati ko ñaan leen yéen ñëpp. ñaan leen. amin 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 bismillah.